بسم الإله ينملها بلا مناء ولا نهاية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku fi yéen. tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar wi xalifa général des mourides Serigne Mountakha, xalifatul xaam li tarixatil muridiya, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér ak mbooleem ñi ko topp. di ko ñaanal sunuy waajur yàlla bàyyi leen fi seen taxawaay yàgg lool te ànd ak wér. am na nu mbégte dellu si waat ci seen émission Majalisul Ulum ci seen YouTube Miftahul Xuyoor wal Maram. ñu ngi jukkee wax ji ci téereb Sayxunal Xadim bi mu tuddee al jawharu nafis fi xaqdi nasri laxdari rais. ñi ngi jëlool juróom-benneelu bunt war a ñëw tey ci juróom-ñaareelu numéro bi. bunt bi jàll ñi ngi doon wax lu jëm xoj bi muy aaw muy yéem jëf. yaakaar naa ne sax bunt wax jooju waroon naa jeex ba na war a tàmbalee tey ji al xiibatu. kon sëriñ bi mi ngi wax ni xaqiqatul xiibati duna ray bi sikroka xaala shaxsi bandal xay bi aw xaala ma bihi taalluqu bima yakrahu law samixoo fal taalama. sëriñ bi day wax ni dëgg-dëgg jëw ci lu dul benn werante mooy nga tudd mbirum nit ki ginnaaw ba mu fàddoo. sëriñ bi neen xaqiqatal xii bi dëgg-dëgg jëw duna ray bi ci lu dul werante si kuro ko mooy sa tudd xaala sox si mbirum jëmm ji ba nga dal xay bi ginnaaw ba mu fàddoo. sëriñ bi nee na jëw buñ ko waxee mooy nga tudd mbirum nit te bu waxtu waxam ba ngay tudd moom ma ngay waxal nekk fa. dégg nga aw xaalama wala loo xam ni taxan la ko daan aju bi ci moom bi maa ca loo xam ni yakrahu bu ko déggool bi maa ca loo xam ni yakrahu dana ko sip law samihoo donte déggool na ko fal taxan la maa na ko xam. nee na jëw buñ ko waxee mooy nga tudd mbirum nit ginnaaw bam fàddoo ci loo xam ne bu ko déggool dana ko naqari. loolu mooy jëw. sëriñ bi nee na jëw ñu ko mën a leerle ci bopp nit bi man ko xam mooy nga tudd mbirum nit ci ginnaaw ba nga xamee ni ba nga koy tudd moom nekku ko te it bu déggool loolu yi nga wax dana ko naqari. dégg nga loolu tax mu naan aw xaalama wala mbir moo xam ni daa aju ca moom. dégg nga wala sax li ngay wax tuddoo du jëmmi nit waaye li ngay wax daa aju ca moom moo xam soxnaam ngay wax wala këram wala alalam wala ak njabootam wala lu bokk ci moom nga di ko tudd baat yoo xam ni su ko déggoon kat du ko neex dana ko sip mooy bëgg ko. dégg nga te ba nga koy wax it nekku fa. loolu yi lañ tuddee jëw. dégg nga moom la suñ ko di leeral noonu. dégg nga mu ni la amma isa sakartuhu bi kulli ma lam yako xaalihu fa buxtaanun sama. nee na su fekkante ne da ngaa tudd ci moom loo xam ni nekkul ci moom nee na su boobaa loolu kenn du ko tuddee jëw waaye aw duur lan ko tuddee. duur mooy aw nar mooy fen. bu boobaa bu fekkee da nga wax ci nit loo xam ne moom nekkul ci moom boole nga ñaar da ngaa jëw ba noppi fen te loolu nag moom maa mu gën njëriñ. boo tuddee ci nit loo xam ne la nga wax nekkul ci moom bu ko mën a jëw waaye magum jëw nga def muy fen. dégg nga kon nit saa boo tuddee ci moom loo xam ni neexu ko te ba nga wax dégg ko loolu yi lañu tuddee jëw wala sax loo xam ni daa aju ci moom. dégg nga loolu yi lañu tuddee jëw mu doon loo xam ne bari na ci suñu jamono ji lool waaye nit ñi war nañ ko bàyyi xel ndax jëw daa bokk ci bàkkaar yu mag yi dégg nga mooy li ñuy wax tubaab naan crime. bu doon ci tubaab la dama naan li nga xam ne dañ ko criminaliser mooy bàkkaar yu mag yi nga xam ne jëf ju rëy la. dégg nga xam ni ku ko def att bu 10 a 10 mooy tegu ci sa kaw. loolu mooy jëw mii nii de jëw da jaa bokk ak fen
kenn wax nañ ko ci ginnaaw dégg nga kon daal jëw buñ ko leeralee mooy nga tudd mbirum nit ci loo xam ni ba nga koy tudd nekku fa tey bu ko déggoon du ko neex wala lu aju ci moom dégg nga bu fekkente ne la nga tudd ci moom nag moom nekkul ci moom looloo moom da ngaa fen bu noppi daal di jëw boole nga ñaari bakkar moo tax mu naan amma isa sakatoo ndéem tudd nga bi kulli ma ci lépp loo xam ni lam yëkku nekkul xaala xoo di mbiram nee na fa moxtaanoon aw dur loo xam ne sama yëkkatigu na dégg nga mu ni nag waxal na la jëw ba noppi léegi nag mu ni la wa manahu zalika aydan fil xadar li annahu aksaru xayban fa wadar dégg nga nee na nag na nga xam ni jëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere dégg nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa tere jëw ndax nee na kat jëw daa bëri ay lor jëw dafa bëri ay lor yoo xam ne moom dajee nekk moo tax maan wa manahu teref na aydan ba tey saalika ndaka noonu fil xadar ci teew ga leen noonu di ko moom ak saru xayban moo gën a bëri ayib wa dara ak lor nee na nag jëw xam nga léegi dama laa waxoon ne la jëw mooy nga tudd mbiri nit moo xam ne ba nga koy tudd moom nekku fa loolu mooy jëw léegi nag kon day mel ni bu ne day mel ni nit ki bu teewee nga koy wax doon tudd jëw mu ne la donte nit ki sax daa teew ba noppi nga di ko wax loolu mooy jëw bi nga xam ne mooy jëw bi gën a bon maanaam li nit ñi wax léegi naan man su ma lay wax dara du ma bàyyi ba nga dem damay bàyyi ba nga toog ma wax la ko ngay dégg ndax ragaluma la loolu mooy jëw gi nga xam ne moo gën a bon ndox loolu dafa bëri ay ayib ndax nit li nga ko mën a wax te dégg ko benn fitna mën na jaa bañ a juddoo waaye li nga xam ne nit ki daa teew nga wax ko loolu kat mën naa jur ay fitna mën naa juri lor ndax boo ko waxee ci kanam mën naa mer mën naa xuloo yow mën ngeen a xeex te xeex moom lépp ci gaañante ngi lu ne nga ci te loolu su fekkoon nit fa nga wax ko mën naa ñàkk kon bu teewee nga wax ko mooy jëw bi nga xam ni mooy jëw bi gën a bon ndax loolu kat daa gën a bëri sikk moo tax mu naan wa manahu zalika aydan fil xadar li annahu aksaru xayban wa dar dégg nga mu ne inna allazi xaala bi xayri saa waham wa xayroo mafhumuhu wa ma fahim mu ne lii mën a jàngal daal mooy jëw képp ku wax leneen lu dul lii nee na ko dégg-déggam nax na ko te far yàlla sax kooki déggu dara dégg nga nee na daal lii mu la wax xamal ni mooy jëw bu la keneen waxee lu dul lii nag toog li nu wax dégg ko te kooku sax mën naa ni la déggu dara dégg nga moo tax mu naan inna li si ndaka laa xam ni xaala wax na di xayri sa lu dul lii waxim juum na wa qarruhu sa waru na mafhumuhu ab dégg-dégg wa maa fahim te déggul dara nee na kooku dégg-déggam moo ko war li mu dégg ak li ñu wax daa bukkut wala sax kooku kat déggul dara daa waxee bakkanam dégg nga léegi nag bu la waxee jàngale jëw nag da lay jàngal maanaam da lay nett ci benn xista boo xam ne dafa xewal ci biir kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci xista boobu lay waaju dugg nii moo tax mu naan xasbuka fiha anna fi l qurani tasbihaha bi maytatil insani moo tax mu naan xasbuka na la doy fiha ci jëw anna fi l qurani naka nekk na ci alquran tasbiha ak nduróoleem bi maytatil insani ci meddum nit nee na jëw buñ nga waxee nee na jëw war na laa doy ndax kat alquran da ko nduróole ak meddum nit jëw alquran nee na képp koy def yaa ngi mel ni ku fekk sa morom nit mu faatu nga tiim ko di ko jëfandikoo loolu moom waxuma la ak def ko waaye ci dégg-dégg dong dafa rafetul waxuma la ak nit ki dem ko waaye na nga xam ne kii jëw mi ngi mel ni ku tiim nit di ko jëfandikoo dégg nga mu ni waxaala xii xayrul lambiyaay takarruran li noxbatin nisaay nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxaala wax na xii waccul xayrul lambiyaay ngën gi ab yonente takarruran ngir bu baamu li noxbati nisaay ñeel tànneefu jigéen ñi nee na yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa mas wax soxna Aysa ñi nee nañ soxna Fatima la ñii ni soxna Aysa waaye man de soxna Aysa laa jàpp xëy na nag keneen ku jàpp la ndax wuutee mën na ci am ñenn ñi nee nañ dafa mas am ku dugg biir kër yonente bi kon yonente bi daa mas soxna Aysa ne ko waccul soxna Aysa wacc dégg nga mu ni lamma limar atat xaalat haasi tawilun sayluha faqaat dégg nga fa saqatat mudhatu laxmi faalaf salla alayhi llahu ma xaasa xaraf cey bi annaha law hadamat la budda min duquliha naaru isal mawtu yaxin dégg nga
wala tufiduha ladal jalili nisbatuha zamma ila rasul dégg nga mën ni lamma limat atit ñeel jigéen nga atat dikk na xa at waccul haasi lii xaalat mu wax da ko jigéenal xaalal mu haasa lii tawilun aji gudd la saylu am biccam bi fa xaa at mu wax fa saqatat waccul mudhata laxmin mu génn lump deret fa xalaf mu giñ salla yan loolu tedd nga allahu yàlla xale ci muhammad maa asali fekk làq na sarafan ak tedd nga benn ndaka moom law hëddamat bu reesol laa budda munta ñàkk min duxuliya ci sag dugg annaaru sawara isa yaxi ndem gaar na almawtu dee wala tufiduha du la jariñ la dal jalil fa aji màgg ja nisbata sa waskano zamma tukkee foofu ila rasuli jëm ci kuñ yónni ko mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga foofu nee na soxna Aysa dafa am benn jigéen bu musa dugg ci biir kër yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam soxna Aysa daan ni kii de biccam mi gudd na lool bicc mooy ni ko ñenn ñu waxee mooy ab sipp bu gudd rek bay dire ko ci suuf nee na mu daan kii de biccam mi gudd na lool yonent bi ni ko wàccul soxna Aysa daal di wàcc nee na bi mu wàccoo mu daal di génn lump deret fa xalaf mu giñ suñ ko noonu la ko waxee nee na yonent bi giñ daan na ko wat naa ci yàlla ni de lii bu reesal amul kenn ku lay tee mën a tàbbi sawar ak loo askanoo ci man li nga askanoo ci man du la jariñ dara fa yàlla du ko lii bu reesal kenn munta tee ba doo tàbbi sawara te li nga bokk ci man du la jariñ dara fa yàlla kon soxna Aysa jëfam jooju ndaw na lool waaye lakk ci li yonent bi tegal rëy na lool ndax am na ñoo xam ne ni ñuy jëfee jëw moo gën a rëy lool ndax kii de yéreem bi daa gudd képp yonent bi ne ko wàcc mu wàcc mu génn lump deret yonent bi giñ yonent bi giñu sax dëgg la waaye giñ moom bu yonent bi àggee la may wax rëy na lool mu giñ ni ko lii de bu reesal amul kenn ku lay tee tabbi ci sawara ndem faatu ba te it li nga askanoo ci man du la jëriñ dara fa yàlla kon war na noo xam ni kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme moo dem ba wax loolu soxna Aysa waxuma la ak ñin ndax bokk ci awaskan bu baax day comme que yonent bi da wax soxna Aysa ne ko du la jëriñ dara fa yàlla kon maay doomu diw wala maay bàyyi diw wala maay soxna diw wala maay borom ko diw kenn wëri ca ndamoo comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne soxna Aysa ne ko wala tufiduha la dal jalil du la jëriñ dara fa yàlla kon war nañoo xam ni jëw lu rëy kon ñi nga xam dañ koy def waroon ko wattandiku xam ne nit boo gisee mbir di dem tas yoon nekku ci da nga caa war a maandu kenn warul def loo gis wax dégg nga waaye nit romb lay dem ngay wax ci moom loolu baaxul nan ko wattandiku baax te mën na laa jural loraange ëllëg wala subillah mën na laa tax tàbbi sawara ndax lii soxna Aysa waxoon de ñi koy wax ci nit am na ñoo xam li ñuy wax ci suñu jamono ji moo gën a rëy fuuf lii am na ñoo xam mën nañoo toog 2 heures de temps di jëw nit ba jeex te ñoom sax jàpp na ni jëw ndax soxna Aysa li mu wax nii kat ku ko dégg da nga naan loolu kat du waxe dara waaye yonent bi saa boo déggee la mu ko tegal xam nga ni wax jooju wax ju rëy dégg nga kon loolu moo ci jëmal mu ni waxibatul muslimi fi xawlil xabiir aqbahu min aklika jiifatal xamir nee na meddu nit kat nee na jëw ab julit ca waxee aji dañc kumba fi xawlil xabiir ca waxee aji dañc kumba waxi ko dañ kumba ko mooy yàlla da ci mooy yàlla daal dafa dañ kumba amul dara lu koy dégg moom la jublu ni wax ni ka jëw ab julit ca waxee yàlla mi ngi mel ni ngay lekk mbeddu maam ji fatal xamiri dégg nga amaan waqibatul muslimi jëw ab julit fii xawlil xabir ci waxe aja dañc kumba aqbahu moo gën a bon min aklik sag lekk ji fatal xamiri mbeddu maam nee na jëw ab julit moo gën a bon sax lekk mbeddu maam dégg nga waxu ni ñooyam de moo gën a bon dégg nga léegi bi mu génne ci soxna Aysa mu leen nettalaat beneen xista boo xam ne ci mbirum jëw la xawewoon dégg nga wa qissatul marjumi wal iznayni xasbuka zaajiran bi xayri mayni nee na wa qissatul marjumi xisab kun jam ka wal iznayni ak ñaar ña xasbuka na la doy zaajiran am jàjj bi xayri mayni ci lu dul nar nee na kat xisab kun jam ka ak ñaar ña war na laa doy ak jàjj xisa baa nekk nii moo tax mu naan mabdawha anna rasulullahi alayhi aska salawatullahi mubdawha tàmbalikaay xissa ba ana rasulullahi ndawal yàlla li
alayhi ci moom aska salaatullahi yal na yàlla dolli gën ngaa tedd xéwal ci moom xadd kaana nekkoon na saahiban dee ci dem wajaata mu dikk rajulun awaay waxaala mu wax xadd halaktu alkuna yaa xayra rasuli yow ngën gi ku yónni xaala mu wax la foo ñeel waaje lima lu tax waxaala waaje wax ko ni ko inni naka man de sanaytu njaale naa muxsinan maa ji sangewo dégg nga da xam din ci tey min nii gutti ko ci man xaala mu wax la foo ñeel ko du wool annaasu nit ñi yar ju moo ka ñu jam la sama tukke fa way daa xumu mu woo leen faqatalu ñu rey ko is waxtu nga xam ne ya tukke na foofu dégg nga mu ni nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa am benn bis bu génn di dem di doxantu am benn waaye bu ko kar du ko yow ngën gi ku yónni man de alku naa yonente bi ni ko lu tax nga alku mu ne ko man de damaa njaaloo te ba may njaaloo damaa sange mooy ku mas am jabar wala ku mas am jëkkër ko man de damaa njaaloo te ba may njaaloo damaa sangewu mooy mas na ma am jabar ba noppi dem njaaloo dem séq jigéen goo xam ne tëkkuma ko dégg nga yonent bi ni ko dama nga woo nit ñi ñu sànni lay xeer ba nga faatu waaye ji dem ci penc ma woo nit ñi ñu génn mu gas boppam dugg ci ba bopp di feeñ nit ñi ñëw di ko dóori xeer ba waaj a faatu léegi nag ba mu faatoo loolu mooy xista bi léegi nag moom la yeggale moo tax ma la moo baxada sa ginnaaw lii tabi xoo topp na ko sax saani ñaari jëmm le rajuli ñel waaja yax tabaani ñu koy jëw lel almarjumi ñel ko ñam ga xataa ataw bam taxaw ji fatal xayri mbeddu maam fa waqaf mu giñ waxaala mu wax yaa zaani yéen ñaar ñii kolaa lékki leen sii lii waxaala ta mu giñ inni ndaka man ara gis naa fil gi yajru muy bijj fil janaani ci àjjana siyaabuhu ay mbalaanaam fanxtadaxa ñu gàccaw sax saani ñaari jëm ca ginnaaw ba nag ba loolu xewee ba noppi am bis yonent bi génn di dox di dem am ñaari nit ñu topp ginnaaw di jëw naan waa ji de sooy daa ñàkk fayda rek ba nga ko defee bu noppi kenn mën ngaa noppee comme ni ko gars yi waxee léegi rek da ngay di ko def ba noppi naan waaye njëkk ma ko fi waaye du ma ko mujj waxi ñàkk waaw comme ni ko gars yi defee léegi rek waa ji ne topp ginnaaw ko yonent bi di jëw waa ji naan waa ji daal waaye daa ñàkk fayda rek ba mu nee ba njaalo koy moo naa noppi xam nga mu ko defee rek def moo naa noppi di ko jëw yonent bi leen dig yonent bi di dem ñuy dem yonent bi di dox ñu topp ginnaaw di wax rek sallallahu alayhi wa sallam dem ba toll ak mbeddu mbaam daa taxaw bu ñu taxaw di leen xaar ñu ñëw baag si alayhi salaatu wasalaam ni leen yéen ñaar ñii lekk leen ci mbeddu mbaam mii lii ngeen di def lekk ci mbaam mii moo ko gën daan ni leen waa ji ngeen di jëw de maa ngi gën ci Yàlla ni gis naa ko ci àjjana muy diri ay mbalaanam ñaar ñooñu daal di gàccoo lool ruus mu gàccoo lool kon nanu xam ni jëw bonaay goo xam ni ñaari xis yi ci suñu tuwaa nettali doy na sëkk am jaaj yow mi dem di ko def dégg nga tanat doon na mbir moo xam ne moom nit ñi léegi tàmm nañ ko lool dégg nga doon na mbir moo xam ni nit ñi léegi tàmm nañ ko tàmbaay boo xam ne ñu koy def daanaka taxul ñu koy bàyyi xel waaye daal nan xam ne am na ñaari xis yi ci nett yoo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nett na ci ay mbir yu doy waar dégg nga kon nit ñi war nañ koo bàyyi xel te xam ne jëw mbir la mu bon moo xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax dégg nga kon daal xista bi jëmul ci wàllu jëw foofu la yemul léegi nag sëriñ bi mi ngi ciy teg beneen bunt mi ngi ciy teg beneen wax ma nga naan wal boxdu inda haulaay nox bi boxduka musliman bi xayri sababi dégg nga mu ne bañ ab jullit fa gaa yi tànneef ya mooy nga bañ nee na bañ fa gaa yi tànneef ya mooy nga bañ ab jullit ci lu benn sabab waaw nee na bañ fa gaa yi tànneef ya mooy nga bañ ab jullit ci lu benn sabab xam nga nit mënees na ko bañ waaye na nga koy bañee na doon sababu lislaam nag kii kat daa doon ab yéefar weddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam na nga ko bañ ngir kii kat daa weddi alayhi salaatu wasalaam comme ni nga ko jàngoon ci ginnaaw nit soo koy bëgg na nga ko bëgg ngir jullitam nga soo koy bañ na nga ko bañ ngir yéefaram nga
yow nag kii da nga ko bañ bañeewu ko lenn lu dul ay poñetum adduna loolu lay wax moo tax mu ne mbañ mooy nga mbañ buñ ko waxee mooy nga bañ ab jullit te lu dul sabab dégg nga mu ne nag yujibu ba'dahu bi sarxil Mustafa salla alayhi llahu summa darrafa yujibu mooy bañ yujibu bañ ba'dahu yujibu day waral ba'dahu ak bañam bi sarxil Mustafa ca sariya kun tànn ka al Mustafa mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni salla yàlla dool tedd allahu yàlla xali ci moom summa sarrafa topp ni mu ko tànn topp ni mu ko tëralee dégg nga mu ni ru'yatul fadli gis ngëneel xalal xayri sina ku dul am njaalo kot suxriyatan ak reetaane wax nga ak fo bii sa bon na alxanaa wi la ñaawte nee na bañ ab julli ci dul sabab loolu yi day waral nga bañ diine yonent bi alayhi salaatu wa salaam bañ ab jullit ci dul benn sabab nee na li muy jur mooy da ngay bañ yow da ngay far bañ diine dégg nga da ngay far yow bañ diine ji nga xam moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi dégg nga léegi nag mu gën ci bañal mu gudd ñaari bin la jox fii nag moom la diggo ci mooy nga jàpp ne yaa gën nit mooy ruyatul fadl bi maanaam daal nga gis nit di ko xool bëtub kat maa la gën gis nit di ko xool bëtub maa la gën wax jooju kat fi lay dugg nii tey dégg nga xam naa buntu boobu moo doon buntu mujj yi mu ne war ruyatul fadli gis ngëneel ala xayri sina ci kudul am njaalu kat dégg nga suxriyatan ak reetaange wax xabasun ak fo bii sa bann alxanaa wi lay ñaawte nee na nga gis am ngëneel ci kudul am njaalokot nee na loolu daa bokk ci bakkaat yu bon yi nit waroo gis ne yaa ko gën lu dul kii kat da ngaa dem ba xam ne kii kat am njaalokat la maanaam daal kii day séq ak ay jigéen ñoo xam ne tëkku leen su boobaa moom mën ko bañ ngir ni kii kat moom day jëf bakkaar de kii kat ak criminel la nga bañ ko ngir loolu dégg nga nee na tey suxriyatan reetaange di rey nit mu doon lu bari loolu lu baree bari ci suñu jamono ji dégg nga jàpp nit di ko ree ngir lan ngir aw bindin wala melakaan wala ñàkk wala nu mel daal nga di ko ree ngir loolu nee na loolu it dafa xaram wax xabasun ak fo tey baaxut fo waaye fa moom dana ko leeral dana wax fo mi baax ak fo mi bon mu ne nag bii sa bon na alxanaa wi lay ñaawteef dégg nga léegi nag mu dugg ci wax ji mu ni wa kullu man yansuru fawxal kilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiab nee na wa kullu man képp koo xam ne yansuru dana xool fawqoo ak kawam al kilaab ci xaj nee na fal kalbu xaj ba xayrun moo gën minhu ci moom doona lirtiab ci lu du sik sak doona lirtiab lu du werante nee na képp ku gis ab xaj jàpp ni yaa ko gën xaj ba moo la gën képp ko gis ab xaj ba jàpp ne yaa ko gën xamal ni xaj boobee moo la gën waxuma la ak nit nag waaw waxuma la ak sax nit waaye xaj ko gis ba jàpp ne xaj ba yow yaa ko gën nee na far yàlla xaj ba la gën moo tax mu naan wa kullu man yansuru fawqal kilaab wal kalbu xayrun minhu duuna lirtiyab ndeysaan wa kullu man yansuru fawqal kilaab wal kalbu xayrun minhu duuna lirtiyab li anna asla kulli naasin ndek cosaanul bépp nit aadamun mooy yonte yàlla aadam wuhu moom yonte yàlla aadam min tiibi turab mi ngi bàyyi ko ci banux suuf faalamu na ngeen ko xam ndeysaan nee na nga xam ni cosaanal nit ñëpp mi ngi bàyyi ko ci yonte yàlla aadam mooy ki yàlla njëkk bind ci nit ñi amul nday mul bàyyi moo jur ñëpp waaw dégg nga kooku yi mooy yonte yàlla aadam ko góor la nee na nga xam ne nit ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci yonte yàlla aadam te aadam moom yi mi ngi bàyyi ko ci banub suuf la yàlla bindee sayidina aadam muy na loolu kat fa'lamu na ngeen ko xam yéen ñëpp na ngeen ko xam na ngeen xam ne nit ñi kat ci suuf ba banub suuf ci leen bàyyi ko ndax nit dañuy wax ni ñett yi nit ku ko xalaat waroo yaakaar yàggan kenn muy lan nit li ko sos mooy sobe sos nga xam ne mooy mëni yu képp kum takk sa loxo da nga raxasu ji dégg nga ba ca topp mooy nit su faatoo buñ ko jàppee ba di ko sang képp ku ko laal boo noppee da ngay raxasu yaa naa des na beneen
beneen ba moo laa teewlu ndax ñett lan dañuy wax ni ñett raxasu yi képp koo xalaat war ngaa xam ni ngëneel nekku ci yaram ba ci njëkk mooy mën yi mosas nit képp kum taq di nga dem raxas sa loxo ba ca topp mooy nit su faatoo buñ ko gàdde da ko denc koo laal rek di ko raxasu des na beneen raxasu beneen moom laa teewlu bi dégg nga mu ni falasta afdalu aqi min aadin di jahli ma tasiru fii fi qadin dégg nga mu ni falasta déet yow afdalu ngay gën a aqi ci sa mbokk min aadin kenn li jahli ma ngir réere la nga xam tasiru da nga mujj fii ci fi qadin ci ëllëg nee na kat yow war ngaa xam ni kat gënoo kenn ndax xamoo ëllëg fay mujj dégg nga li tax nga war a xam ni man gënuma benn jullit mooy ëllëg man xamu fan lay mujj dégg nga kon nag ku xamut looy fooy jëmee ëllëg moo doo gis kenn di ko xeeb moo doo gis kenn ba jàpp ni yeexu gën Sëñ Sam Mbaye day wax ni yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak mbooloo ñu fekk dégg nga Sëñ Sam Mbaye day wax ni nit da nga ko xeeb yàlla xañ la barkeem fekk na kooki nga gis di ko xeeb yomal xeeb moo la waroon a ramb ngir nga tabàjj na nga xeeb ko yàlla xañ la barkeem ëllëg du la ramb nga tabbi sawra kon nit kenn du ko xeeb ak nu mu mën di mel xamal ni yàlla moo ko bind ndax ku doon bind sa bopp kat kenn du la gën ko doon may sa bopp kenn du la ëpp alal waaye nag yàlla mooy jël lu ko soob ci nit ñi wërsëgalee ko ki ko soob ci nit ñi dana jël alal dénk ko nit jël ak wér dénk ko nit jël ak gudd fan dénk ko nit jël xam-xam dénk ko nit jël ak njub dénk ko nit waaw te yow war ngaa xam ni gënoo kenn ndax nit mënoo ko maas ëppale lépp da nga ëppale lii mu ëppale lii da nga koy gën a gàtt mu gën laa njool nga gën ko rafet mu gën laa ñaaw nga gën ko am mu gën laa ñàkk donte nag yooyu moom kenn gis ko waaye nag nit mënoo ko ëppale lépp moo tax borom xam-xam di wax ni ndombag ndigg dajul sagar lan koy mottalee waaw ndombag ndigg dajul sagar lan koy mottalee yàlla dina jël alal dénk ko nit foog ak wér di dugal ci waaw yàlla dina jël ak wér dénk ko nit ak fanu gudd jël ak ñàkk la def adduna kenn ñëw fi sa lépp mat ko ra ngaa xam ne yow gën leewoo nit ñi dara da ngay am lii mu am lee nga am lee mu am lee waaye kenn ci nit ñi maasul lépp yor ko amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy gën nit ñi yor ko lépp ndax yonent bi ab faqir la woon amutu lépp tey daan na sonn lool ngir bëgg aw ñam te du ko mën a am te moo gën ci nit ñi kon nit kenn maasul gënee nit ñi lépp kon na nga xam ne yow gënoo kenn ndax ëllëg xam waaw wax dégg nga échange ta'zimin bi qasdi zammi suriyatan zamma alil hilmi nee na feeñal ak màggul ba noppi jublu ci ak ŋàññi nit ñi wala ngay reetaan nit ñi nee na loolu tuddee nañ ko moom lañu tuddee suriyatan moom la wax naan ahlul hilmi ñooñ xam-xam moom lañu tuddee ak reetaan dégg nga kon foofu lañ yemale bind bi tey ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci wax ji lu ci dëng rek ñu xam ne gàtt xam-xam la ak ñàkk façon lu ci jub ñu gërëmee ko Allah subhanahu wa taala di ñaanal njiital muridi Cheikh Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ko wér di ko ñaanal samay wajur tey sàkku ci yéen ngeen woy di seetaan vidéo yi tey partagé di abonné tey jàpp ci liggéey bu baax a baax ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak jàmm mu nekkoon seen émission Majalisul Xulum ci nekkoon ci micro bi Serigne Mor Asta Gueye ci seen YouTube Miftaahul Xuyóor wal Maraam di ko balle ci al Jawharun Nafis ñu ñaan yàlla suñu ko sotti ñu leer gi nekk ci téere bi den jox dig daje beneen yoon ak jàmm wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh